amiin yaa rabbi. loolu rek moo si des ndax moom day sénégalais pire. dëkk ci réew mi juddoo ci réew mi yaroo si réew mi màgg ci réew mi xam lan mooy Sénégal. di bay di sàmm di def lépp xam daal lan mooy dëkk bi pire ndax Sénégal yaakaar naa ne tànneef gii ñu tànneef moom mooy tànneefu dëgg Sénégal tam xam dara ump ko ci réew mi. kon nag bi mu ñëwee Touba xam na lan mooy jafe-jafe Touba bu fekkoon ne ba muy campagne la fa demoon wax ko mën nañ ni day campagne rek mais ginnaaw falu na wax na jafe-jafe yi moo xam ndox mu ñuy naan moo xam ndox muy taa dana si jël ay matukaay ñu ngi ñaan léegi mu daal di ko siy jël si ni mu gën a gaawee rawatina yoon ndax Touba moom sow bi amul tëli dafa war a am ay tëli yu dugg si sow bi ba àgg Touba Fall kaw Sara Fall ba ndindi buggul foofu moom nañu dimbali si ab tëli di ñaanaat kilifa yi rek ñu gën ñoo dimbali ci loolu yi ndax it Serigne Bass Abdou Khadir daana ko wax saa bu président Macky Sall masaan ñëw daana ko gërëm ci ay tëli yu nga xam ne da ko daan dugal biir Touba tamit lu wér at mu jot président Macky Sall dana ñëw ni ko nangami meetari tëli ngi nii nangami forage ngi nii yéen nag yéenay xool fa mu jëm Touba ko moom daal ñoom nag ñooy xool fa muy jëm mais ñu ngi leen di ñaan daal ngir yàlla rek bu président Diomaye bi ñëwee wala it président Diomaye it xam naa ne rek bu ñëwee laaj leen nu ngeen ko bëggee rek bu ñu nekkoo dëkk bi lañ bëgg ñoom it ñu xool comme ay kii lañ ay expert lañ danañ xam dëkk bi fan moo war a mën a am tëli ñu def fa ay tëli rek pour taalibe yi mu génn. ak ndox mi waaw mu dugg génn. ndox met incha allahu rabbi ñi ngi ñaan rek muy doy ndox mu saf xorom mi sax bu dee doy moom baax na mais it ndox mu saf xorom munta doy ngénti lu xum bu ndox ma tëj ngénti lu xum bu rek ndox ma tëj moo réseau bi moo yem. réseau bi ak ndoxum Touba mi ñoo yem. ndox moo xamante ni kenn du si naan fóot ak togg lañ si def te munta doy ndox mi nga xam ne da nga koy jënd di ko naan muy ndox mu neex du manqué. loolu lépp ay problème la yoo xamante ni xam naa ne buñ ko yëkkatee teg ko ci loxob gouvernement bi. man yaakaar naa dinañ ko régler si nu mu gën a gaawee sanction yu tàng yu sévère man cee am. hôpital bi yëpp ñu jël ko teg ko si loxo gouvernement bi su boobaa dana réglé wu. incha allah rabbi ñu ngi koy ñaanal daal culture. Sénégal dafa am nuñ koy yore Sénégal dafa am nu muy doxee mu xamee ko noonu defee ko noonu yi te it ñu wane si lu bëri loo xamante ni daana am mu ñëw jël lu nit fu ko nit ñi tegoon ba am ay kilifa yu ko fa tegoon ñëpp tegoon ko fa mu ñëw dindi loola teg ndale ndax man mii di wax ak yow sax si benn côté su ma dee dem si kër kilifa yi diine wala may dem si këru kilifa du ma def tànkum neen sama daal yi du ma ko summi ndax am na ay kawas yoo xamante ni moom la ñuy jaay dama koy sol kawas yi ndax it yaa ma gën a xam nga boo gisee sumi ay daal li ko taxoon a jóg mooy barkeelu si suuf si teg sa tànk mu taq ci mais suuf soosu léegi suuf su bëree Sénégal yi dañ ko xaw a yàq moo tax ngay sol sa kawas daal di doxal mais li mu def nii daal baax na pour taalibe yépp xam ne kii gën bu leen gënta nekk taalibe gën leen ko nekk taalibe bu leen gënta bëgg lu baax gën leen ko bëgg lu baax bu leen gënta xam Serigne Touba gën leen koo xam Serigne Touba xam na kan mooy Serigne Mountakha war ma ji nga xamante ni Serigne bi amee na ko jox na ko ba mu mat sëkk su mel ay dàllam wàcc na ko wàcc waayam xamal na ne taalibe bi fii laa bokk waaw kon daal ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ko doon bàyyi xel